aleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu mbooleem ñi fi teew man cee jiital samay collègue député lim ci ay ambassadeur man cee lim ay président conseil d'administration ay directeurs généraux waaye daanaka pàcc service su état bi yépp a ngi fi di nuyu mbooleem kilifa diine yi fi teew ak ñi nga xam ne dañu jógee ca bitim réew fu mel ni Turquie yu ni mel ngir jëmmal bés bi ngir taaral bés bi waaye ngir taxawal alquran di sargal di tatagal di jaajëfal téeméer ak juróom fukk ak juróom ñetti ndongo yi nga xam ne ñoo mokkal alquran ba tari ko fi ministre Ousmane Sonko moo fi taxaw ndax démb ci guddi bi ñuy waxtaan ba ma ne ko finalement yegsi naa dama fay dem suba mu ne ma man mii bokk na ci fi ma waroon a dem waaye agenda bi ak loo xam ne xaw na koo njatt moo ko teree teew fii tey waaye xolam ak xelam yépp mu ngi fi ndax nee na ma jot na invitation bi kon man moom laa fi teewal li tax ma ne dafa méngoog vision Sénégal 2050 ndax le président de la République bu mu ñëwee di taxawal vision bi da ko teg ci ñeenti ponc waaye ci ñeenti poñ yooyu bi ci jiitu daf ne maanaam lu jëm ci wàllum bonne gouvernance maanaam defaraat état de droit maanaam jubbanti ba arkaan yépp taxaw waaye bi mu ci teg moo am solo mooy li ñuy wax le développement du capital humain maanaam fexe ba tàggat nit ñi ngir nit ñooñu mën a defar Sénégalu ëllëg bi nga xam ne moom la ñu fas yéenaat liggéey te yaakaar naa ne lii ngeen ciy def di Serigne Bara Niang kenn mënul def lu ko ëpp ci tàggat doomi réew yi nga xam ne ñoo war a tabax réew loolu nag ngeen defee ko ci anam yii na leen bir ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg na ci bët yëg na ko xam na dayo bi te xam naa ne loxoom dina ci dugg bu baax a baax li tax ma wax ko mooy ñun dañu amul complexe su tabax suñu modèle sociétal bi nga xam ne moo méngoo suñu diine suñuy cosaan waaye souveraineté bi nga xamante ne ni moom la ñu woote te loolu nag dafa ànd ci fexe ba li ñu woowee l'école publique ak li ñu woowee daara ñu mën a fexe ba harmoniser ko ngir mën a génne doomu réew yi nga xam ne fu ñu taxaw ñu xam ne sénégalais yi kat yu ñu tabax lañu te ñii war nañu mën a tabax réew mi nga xam ne moom la ñu bëgg a ëllëg moo tax bi mu ñëwee mu lancé li ñuy wax les assises nationales des daara yaakaar naa ne mu nekk lu am solo nga xam ne dinañu fexe ba daara bokk ci suñu système éducatif ndax toll na ci ñeenti fan ci ginnaaw wala juróomi fan
bi ma nekkee ci tukki fële ca Émirats Arabes Unis daf ci bokk ma visiter benn kuréel bu ñu woowee ALIF xam naa ne sëñ Babacar Samb xam na ko bu baax a baax ALIF googa la muy liggéey mooy fexe ba digitaliser système éducation rawatina nag lu jëm ci wàllum diine te ma yëg ne état wu Sénégal mu ngi ci liggéey ak ñoom ngir xaral lu yees yooyu ñu dugal ko ci mbooleem gestion wu daara yi te bi ñu ko gisee am na ci programme boo xam ne suma juumul ngir tàggat junniy jàngalekatu daara la ak fukki junniy ndongo daara ma jàpp ne xëy na dina yegg ci fukki junniy jàngalekatu daara ak million ndongo daara mu nekk système boo xam ne même les États-Unis d'Amérique dañ koy utiliser jéggaani su ko foofu te boo xoolee du dara lu dul yombal ndongo daara bi am njàngam ba ma leen di wax dama ne leen ni j'espère que am nañu option ñun lay contenu bi ñu dugal ko ci xam nga lu tax dañu war a assumer jàngal suñuy doom suñuy ñoñ suñuy héros ndax kat Sénégal doomi sénégalais yi ma am solo nga xam ne dinañu fexe ba daara bokk ci suñu système éducatif ndax toll na ci ñeenti fan ci ginnaaw wala juróomi fan bi ma nekkee ci tukki fële ca Émirats Arabes Unis daf ci bokk ma visiter benn kuréel bu ñu woowee ALIF xam naa ne sëñ Babacar Samb xam na ko bu baax a baax ALIF googa la muy liggéey mooy fexe ba digitaliser système éducation rawatina nag lu jëm ci wàllum diine te ma yëg ne état wu Sénégal mu ngi ci liggéey ak ñoom ngir xaral lu yees yooyu ñu dugal ko ci mbooleem gestion wu daara yi te bi ñu ko gisee am na ci programme boo xam ne suma juumul ngir tàggat junniy jàngalekatu daara la ak fukki junniy ndongo daara ma jàpp ne xëy na dina yegg ci fukki junniy jàngalekatu daara ak million ndongo daara mu nekk système boo xam ne même les États-Unis d'Amérique dañ koy utiliser jéggaani su ko foofu te boo xoolee du dara lu dul yombal ndongo daara bi am njàngam ba ma leen di wax dama ne leen ni j'espère que am nañu option ñun lay contenu bi ñu dugal ko ci xam nga lu tax dañu war a assumer jàngal suñuy doom suñuy ñoñ suñuy héros ndax kat Sénégal doomi sénégalais yi daanaka héros wu yeneen réew yi la ñu gën a xam que seeni héros boo génnoon di laajte kam mooy Ahmed Sakhir Lo xëy na ñu bëri mën nañ koo bañ a xam te xoolal li mu tabax ci réew mi yépp ndax lii lenn la ci ay daara yoo xam ne fa la ñu sosoo ba tax na ci njàngale mooma dañu war a fexe ba sénégalais yi xam ñan ñooy ñooña suñuy doom ñan ñooy ñoom Mamadou Dia lan lañ fi def waaye africain yu mag yi nga xam ne taxawal nañu Afrique loolu mooy mën a tax ñu am fierté nekk déjà nit ku ñuul nekk sénégalais nekk africain ku ñu mën a jàkkaarloog ci àdduna bi gëm ne suñ la gënul gënooñu loolu nag jàpp naa ni war nañ ko mën a jaarale ci daara ji rawatina daara bii nga xam ni benchmark la exemple la ndax dama xool li ñu def fii liñ fi dëxëñ ma xam ni xëy na li ñu soxla ci modernisation wu daara ci assise wu daara ak ci daara ni mu war a mel doy na sëkk ñu dem fee ca buun xool lii xam ne bu ñu ko dupliquer fépp ci Sénégal daanaka mission boobu dañ koy accomplir ndax li tax mooy suñ ne la daara ji lu mat 2 junni ak 3 téeméeri ndonga daara ñi ngi fa te du ñu yalwaan dañ leen di faj te 4 junni ak yaakaar naa juróom benn téeméer la ñuy fay xam ngeen ne loolu daanaka semaine ci ndonga daara mu jeex mais xam naa seen secret ndax daara ju ne la dafa am boulangerie dafa am tool dafa am terrain ak yeneen
daara jooja mu ngi dem ci li ñu woowee souveraineté maanaam moom boppam kon yeneen daara yi war nañu roy ci loolu waaye daara ju am centre numérique moom dafa jiitu sax président de la république ci projet bi ñu wooyee New Deal technologie maanaam fexe ba xarala lu yees yi ñu dugal ko ci daara yi dugal ko ci l'école yi dugal ko ci administration bi ngir yëf yi gën a yomb kon dañ leen ci sant bu baax a baax a baax góor gi daf ma wax sànq ne suñu papa ji Falilou Lo ne ma ci ñun la jógee waaye raw nañu ma ne ko ah sëriñu daara bu ne de loolu lay ñaan kon sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamin kon mbokk yi ngir ñu bañ a guddal dañuy wax ne rek yéen ñi fi teew rawatina yéen xaafisul quraan yi ndax man dama fee teew ndax xëy na way juru ndongo daara laa ndax am na ñaar ci samay rakk yoo xam ne daara ji ci buun la ñu nekkoon ba oustaz toog beroo dem mariste ñu yeggalee foofu ba doon xaafisul quraan kon ñoom dañ ñoo defal ñun ndax ñooñu ñoo bokk ndey ak baay dañ ñoo defal loo xam ne mënul leen ko fay donc ngir loolu rek war na tax ñu teew fi kon mbokk yi dama bëgg ngeen ñaanal ñetti pays yi mooy le pays le président le premier ministre ngeen ñaanal leen ñaanal réew mi ñaanal njiitu réew mi ñaanal njiitu jëwriñ yi ndax seen mbébét incha allahu rabbi yi bu amul benn gàllankoor mooy Sénégal feek juróomi at feek fukki at ñëpp dinañ gis ne Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne dañuy dem ci réew yi nga xam ne dinañ leen gën a wekk ci àdduna bi te loolu am nañu yaakaar ni yéen ñi teew fii nga xam ne su ma ko joxee rek suñu wayjur oustaz Dame Ndiaye mu yeggale ko mbooleem imam ak kilifa ak këru diine yi fi nekk bu ngeen ñaanee ak xale yi toog gëm naa ne yàlla dina ko nangu kon ñaanal leen ñu suñu ñaari jàmbaar yooyu waaye ñaanal réew mi ñaanal réew yi ñu wër jàmm am fi mi Sahel bi ngir Afrique jëm ca kanam ngir Afrique moom boppam waaye tamit ngir diine gën a taxaw ngir diine gën a sax ngir diine gën a yaatu ndax gëm nañ ne diine képp moom moo mën a tax ñu tabax réew mi ci ay jikko yoo xamante ne nii ka ca nekk fa nga nekk di nga yëg. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf.